borom Tuuba bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima safar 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 salatu lazi fi kulli shahrin wa fi safar amani ala mahin mahal hafza wa safar salaatu lazi fi kulli shahrin wa fi safar amaani ala maayin mahal habsa wa safar falaahi bi kawni abda rabbi qadimuhu ajibun bi li jaada muqnin ani nafar raditu anil mawla wa an xayri xalqi alayhi salaam man lahu ubtu bi safar salaatun wa tasliimun mahal bisri sarmadan ala man bihi muksi mahal amni wal basar. bismil xaddiimi barkeb borom Tuuba aji màgg ji alhamdu wa sukru li sayxina wa kulliyatina xunna wa hadna borom Tuuba aji màgg ji wa ala abil muridina wa xaaidahum asayxu ibrahima fall moxjili sawil lakiyaasi wa lanfaal sabbatana allahu ala xubbil xadim mahal qasaidi wa bil xalbi salim xarajtu yowma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar la ànd ak ahlu badar ahmadoo gore ahmadoo sagal safar asalaamualeykum mbokki muridi asalaamaaleykum mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo te di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi a saahibul fadila cheikh mouhamadul muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér waaye noonu yi lañ koy ñaanalee mbooleem njabootu ku baax ci góor ak jigéen mag ak ndaw di ko ñaanal bundi kër cheikh yépp dalee ko ca baabul muridina sëriñ Xamdi Muudu Mbenda Fall mi toog toogaay yëpp maam cheikh Ibrahima Fall su ko defee mu yóbbaale mboole seen kon yéen ñi ñuy topp ñoo ngi ak waa daaray ëttu waxtaane borom Tuuba mbooloo mi wax ci màggug aji màgg ji ak i mbiram waaye mbooloo mi nga xam ne ñooy tertu weeru borom Tuuba wi di sahru safar tey jii ñu dajaloo ngir waajal tertu weeru safar mu war a doon 20 fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram di dëppoog le 16 août su ko defee xam naa dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne mooy jëwriñ liggéey bi di Serigne Saliou Fall jaamu borom Touba mu wax ci turu daaray ëttu waxtaane borom Touba waaye leeral tertu boobu naka la war a demee waaye woote tamit ci turu daaray ëttu waxtaane borom Touba kon Serigne Saliou bismil xaddimi ki borom Touba fataxta baaba sukkuri fii sahri safar tayabta nafsi duna durin aw safar subhaana man liya tajalla fii safar sannata jëy sasin wa xibtu saa safar asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi nuyu di siyaara mbokki taalibe yi ak mbokki murid yi fu nu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew kenn ku nekk fekk nañ la fa nga ne jox la sun loxo di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ci jiite Cheikh Mouhamadul Muntaqa xalifatul aam li taaifatil muridiyya mu yàgg fi te wér lool di ñaanal sëriñ Xamdi Moodu Mbenda Fall xalifab sa maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin mu mel na jotaay bii ni ko sëriñ Mortala Caam waxe bu ngeen ko gisee xam ne ñoo ngi waaj bis bu màgg bis bu tedd muy weeru safar di weer wi nga xam ne moom la borom Tuubaa génne woon liggéey bu màgg bu tedd boobu yi ngir xettali mbindeef yi tax mu wax ne xaraj ci yawma sabti saamini achar li xidmatil muxtaari fii sahri safar weer woowu yi nag tukki gi ci Sëñ Tuubaa tukki tax na mu màgg goo xam ne rëy goo xam ne mbooleem fukki weer yi ak benn mu fukki weer ak ñaar moom da caa génn tiim leen tiim googu mu leen tiim nag tax sëriñ bi waajal dogal ca dogalam ba mbooloo moo xam ne saa yi weer wi dee teru ci 20 fukki fan yi ak juróom-ñeent ci weeru tamxarit wi nu nekk dañ koy tertu mu mel ne nag séntu lañ baaxoo xam waaye mbooloo mi dañuy tertu weeru safar mu war a doon ren
ci wolof ñaar fukk ak juróom-ñeent ci tamxarit muy bis bi ñu séntu weer dëppoog ci weeru tubaab fukk ak juróom-benn ci weeru août muy le 16 di dëppoog bisub àllarba boobu bis nag nu baaxu ko amal ren jii toll ci juróom-ñeenti yoon ñu di ko amal ndax daaw moo doon juróom-ñetteel bi édition ren jii nu fas yéene ko amal ginnaaw buñ ci amee ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa ak yoon wi bis boobu nag nu koy fàttali mbokki taalibe yëpp fu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew wala fu mën a féete ñu xam ne weer wi nga xam ne ci la Borom Tuubaa dajjee seenu guumu jaam bis boobu lañ koy teertu kenn ku nekk am ci wàll nuy jël wàll woowu di ko jottali mboolem koo xam ne war nga caa jot di ko dalee nag ci kilifa yi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy jëwriñu yoon wi wàcc ba ci kii yor kàddu yoon di Cheikh Bassirou Abdoul Khadir sunu jëwriñ Seydina Hamsatu di ko ñaanam yàgg fi te wér ak mboolem kuy bëggee Borom Tuubaa noonu itam na ni wooye mboolem ahlu xasida yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak bitim réew waaye rawatina nag ñu nekk ci biir dëkk bi Tuubaa nga xam ne baaxoon nañ ko ànd ak ñoom mboolem fu am murit ne te yëkkati xasida ba mu koy durus noonu la cay woo di la ko fàttali bu baax waxtu wa nag mooy waxtu wi nga xam ne moom lañ baaxoo daje ca penkub jumaa ja muy jumaay Tuubaa ji muy waxtu 16h bu jotee ca dañuy tàmbali liggéey ba ci njàngum xasida ak yëkkati ko ak di ko durus ak alxuraanul karim ak di bernde ak di sant Borom Tuubaa noonu lañ ko baaxu amee ren jiit noonu lañ koy wéyale buñ demee ba sëriñ ba joxe ndigal nu séntu weer wi noonu danañ taxaw teertu ko ni nii nu raw ni nii teertoo buur ci xasida yi ak alxuraan ak bernde ak yëkkati buñ demee ba ca kanam dana nu mën a dox nag wëlbatiku fas yéene dox wër jumaa ji dox boobu nag lii jublu gi mooy dox bi Borom Tuubaa doon dox jóge Mbàkke Bari Jolof war ca fasam wa di xamanullaahi wuti foofee ca tund jeewal daja fa ak nasaraan ba jóge fa dem Luga jaar kokki ba lim demee Ndar dox boobu ku baax ki doxoon ngir dajji suñu gubu njaam dox bii ne doxit dox bi liñ ci fas mooy sant ci Borom Tuubaa ca doxam boobu yi nga xam ne dafa wax ne jaxalta nafsiya jaxalta sayri fawqa hajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa fi kulli rasaat dox bii nga xam ne moom laay dox jëm ci tukki bi nee na yàlla defal na ma ci moo kawe aj gu nangu ak jihaad gu nangu ci yool ak barke aku yiw bu ndoxee itam dañ koy boole nag di sant Borom Tuubaa di wax jërëjëfati Borom Tuubaa ak di bàkk weer wi muy safar waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne ñoom lépp lu Borom Tuubaa ne boo gestoo gis ca Cheikh Ibra danañ ne ca ginnaaw di Sam Fall di yëkkati baatub laa ilaaha illallah joyal ko ñu delloo ko njukkal Cheikh Ibra dox boobu itam bu ndoxee it danañ jël route nationale bi mel ne lu jëm garage Dakar ci kër Borom Tuubaa gi ne foofu muy Daaru Marnaan ku xam Daaru Marnaan xam wàccuwaay ak tukki bi ak jeexit ya nga xam ne ku baax ki liggéeyu tukki bi yëpp fa la ko wàcce foofee lañ fas yéenee wàcce ñun itam sunub liggéey waaye nag wàcce ga ca la ñu yamane dox ga fas yéene nag toog ca baas ba wéyale liggéey bi ci njàngum xasida ak ci yëkkati waaye ak waxtaane jëmmi Borom Tuubaa ji nga xam ne lépp mooma ci di ko bakk ak waxtaane bis bu màgg bii ak fi mu nu toll ak ni ci Borom Tuubaa waxee woon nu waxtaane ko wéyale guddi gi ba fajar nu doog a ñaanalante nag kenn ku nekk wéyal liggéey bi ba keroog ci fukki fan yi ak juróom-ñett nii lañ ko fas yéene amale di ñaan Borom Tuubaa may nu ci kàttan te mayaat na ci ndam nan ko daa amee te am nañ ci yàqin ne it noonu lañ ko amee kon noonu ci woo ñëpp di ci bàyyi xel ñëpp di ñaan ko baax yóbbu na ci ak jàmm ci barke xasaayid yi kon nag daari ëttu waxtaane Borom Tuubaa noo ngi noonu yi da ci woo ñëpp bàyyiwun kenn kon nu delloo kàddu gi Sëriñ Mor Talla Thiam alalu Borom Tuubaa. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi woote baa ngoogu ñoo ko déggandoo di teertu weeru safar muy dëppoog àllarba le 16 août 2023
di dëppoog ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru muharram di ci woow ñëpp bàyyiwuñu kenn képp koo xam ne mbégum Sëriñ Tuubaa mooy sa mbégte ñi ngi lay woo ci bis boobu di teertu weeru safar tey ñaan sëriñ bi yóbboo ñu ci ak jàmm ba ñëpp fekk ko ñu defee ko nu kawe suñ jortu te daje ceeg ngërëmal borom Tuubaa aji màgg ji sëriñ bi jaaree fi ubbi suñuy buntu xéewal ñu mën a jëf bu baax ci màggal gi kon woote baa ngoogu di leen jox dig daje teertu weeru safar le 16 août 2023 ca penkub jumaay Touba wa axiru sawtina jërëjëfati borom Touba aji màgg ji firaariya bil muxtaari min qablu qaadali mukuusan wa tabshiran ladal jinni wal basar rafatu sukuran maal ardi muqalladin libaqin maa durri nasihaatuhu alqadar salaatu lazi ad'u abdan lahu bi ala man bihi li qaada safwan bila kadar salaatu lazi ad'u abdan lahu bihi ala man bihi li qaada safwan bila kadar fasaahatu xayril xalqi abdat qasaayidi wa kawni biha abdan qadiman lahu sahar rabihtu rabahan lam yakun qattu misluhu bifadli llazi kawni habiban lahu istahar salaatu llazi li qaada kawni qalilahu ala man bihi li tayyabal badwa wal hadar futuhaatu rabbil arsi an qataibi bijaahi llazi bahat bihi man ala mudar rabaahiya fi iqdamin xayril wara bada wa fi kulli sahrin daydin rabihi wa fi safar رباحي في إقدام خير الورى بدا وفي كل شهر شيد ربحي وفي السفر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين